dal leen ak jàmm teer bi ñu bëri jàppoon ne naka dina yóbbu askanu Sénégal ci teer naka mujjee naa terminé tey jii naka la ko Macky Sall wala teeru ñu dalal ko rek ngir rek mu tegwaat ci raay bi noonee la ko L'As Quotidien xëyee fësal ubbil yéenekaay bi évidence yéenekaay ne dugguleet rek ñu inauguré teer boobee nag ndax bii mooy fukkeel ak juróomi yoon boo xamante ni ñoo ngi ubbee ka tëj ndax jëmuñu sax ci ubbi ko waaye tëjaat ko noonee na ko yéenekaay bi xëy fësalee ndax booba ak léegi ñoo ngi inauguré waat bés bi le jour naka ci teer boobee la xëy te xam ne naka Macky Sall dal dinay lancé teer boobee naka tey jii naka lañ koy daloo gratuité maanaam dañ koy yombal naka fukki fan ak juróom yoo xamante ni amul fay dara 115 000 passagers yoo xamante ni dina ko yóbbu bés bu yàlla sàkk bés bi naka di proposé ab chemin de fer diggante Senghor ak Macky Sall loolee la ko yéenekaay bi xëy fësalee l'observateur yéenekaay xëy des ci inauguration boobee train express régional terre à terre la ko duppee naka nee na nag ñaareelu certification finalement am nañu ko niki 22 décembre bi ñu weesu ak révélation yu bëri yi nga xamante ni moo jëm ci schéma de gratuité enfin terre terminé noonee la ko yéenekaay bi lii quotidien xëy fësal ne gannaaw juróomi at yoo xamante ni coow lu bari jëm ci wàllum report ak rebondissement jëm ci train express régional boobee Mansour Faye ci biir yéenekaay bi ne fukki fan ak juróom yoo xamante ni kenn du fay dara ci teer boobee ki di dig yéenekaay ne ak 780 milliards en hors taxe naka jàppaleen naka ci ñetti at yoo xamante ni mbir mi da ko retard le Sénégal naka mujjee naa gis bakkanu teer bi mu war a daw naka ci réewum Sénégal Sud Quotidien des ba tey ci mise en circulation bu teer boobee niki tey ji leen nee na un train en 1000 attentes maanaam junney attentes yoo xamante ni moo ngi ngàllu ci teer boobee te leen xaar ab procédure d'indemnisation boo xamante ni jeexagul ba saa si tembe maanaam ñi si lor woon am na ñoo xamante ni ba léegi ñoo ngi wéy di laaj seenum ndàmpaay ay pont ak tunnel yoo xamante ni ba léegi pareegul ñetti quartier ca caaro yoo xamante ni si tamit teer bi yóbbu na ko Firdawsi 780 milliards yoo xamante ni ay hors taxe ak 76 milliards ngir rek libéré li nga xamante ni foofee la teer bi war a jaar 10 milliards d'accompagnement jëm ci projets sociaux yi ak 5 entreprises sénégalais yoo xamante ni laale nañu ak 8500 emplois nationaux Vox Populi ne gannaaw nag ay dàq yu bëri yoo nga xamante ni dàq nañ ko teer bi ak coow lu bari la ca juddoo nag teer bi mujjee naa tegu ci raay bi kuuba la mu jar naka emploi exploitation lépp nag la ngeen war a xam ci infrastructure boo xamante ni ñu ngi ko taxawale ci 780 milliards loolee yéenekaay bi xëy na ko dëxëñ waaye naka jàpp leen dëxëñ na leneen ne fukki fan ak juróom yoo xamante ni ku ci yéeg doo fay dara l'info yéenekaay ne mise en circulation train express régional naka Macky Sall mujjee naa téye ci teeram boobee naka gannaaw juróomi at yoo xamante ni si ñu ngi koy dàq di dàqaat rek ci wàllum inauguration altine tey jii naka la ñu koy dale waaye naka jàpp leen gratuité lay am ci fukki fan ak juróom yoo xamante ni kenn du ci fay dara ab capacité maanaam dayo boo xamante ni dina mën a yóbbu lu toll ak 15000 passagers bés bu yàlla sàkk saa yu départ jóge jam ñaajo wutal ci Ndakaaru l'exclusif yéene kaay ne projet révolutionnaire du train express régional Macky sur terre inauguration niki tey ji dalee ko éléphant blanc ba ci éléphant noir ndax yéene kaay bi xëy na fësal kàddu yu Ousmane Sonko waxoon ne saa bu Macky Sall duggee ci terre bi dem ñëwaat rek santatul Sonko yéene kaay bi mel ni naka kuy weddi kàddoom yooyu moo ngi ci l'exclusif yéene kaay réew mi des ba tey ci wàllum dem géeg dikk bi waaye bi la yoon naka ci jaww ji Air Sénégal naka la ne mu nga ci turu bu lëndëma lëndëm ndax ci jamono ji ñu bëri ñoo ngi koy ŋàññi ndax service ba muy joxe nag baaxul santul yàlla wax ci leneen yéen a ngi fàttaliku wàllum projet de loi boobee jëm ci wàllum criminalisation homosexualité ci réewum Sénégal benn bokk yaakaar nag ci jamono ji imposé na loi boppam ay miiru ñing jàpp ne naka loi boobee naka moo ngi en vigueur te amul sax lenn loo xamante ne lënt na ko Alioune Souaré ne loobule loi naka prévoir benn yoon délit d'homosexualité enquête yéene kaay xëy defu ab enquête ci proposition de loi boobee naka jëm ci wàllum criminalisation homosexuelle waa majorité naka fer ca pencum ndaw réew ma nag ñoom nag lànk nañu ba tëdd suuf nag Walf Quotidien ca la des ne criminalisation de l'homosexualité naka majorité bu moom yónnee na opposition bi rek ngir ñu dem promenade ndax ñoom nag ànduñu benn yoon ci li nga xamante ni si daanaka mooy wàllum proposition boobee Ahmed Khalifa Niass ci biir yéene kaay bi nee na activiste yooyu naka di mbuboo l'islam nekkuñu dara lu mooy ñoo xamante ni seen bopp rek moo leen ñor tribune yéene kaay na nguuru Sénégal nag ci jamono ji mu ngi ci xiini miini bu rëy nag ay miiru ñi ngi nag ci biir yéene kaay bi nee na am na ci loo xamante ni ab démarche politicienne la nag ci biir yéene kaay bi la ko xëy fasale loi boobee ñu déposé na leen leer nag ci jamono ji nag mu ngi ci waaxu jëm ñu denc leen ci li nga xamante ni moo di tiroir yi waaye waa grand parti ñoom nag nee nañu pare nañu takku nañu mbooleem député ba fa nekk nag ngir grand parti jàppal leen ne dinañu voté ngir rek projet boobee mun a jàll Les Échos yéene kaay ne wàlluma saisine faux billet naka de banque foofee naka ca Médina commissaire El Hadji Sow ak ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom ñoom xaw tuut naka ab musiba dal leen ndax oto ba ñu duggoon di xooli ñi nga xamante ni si ñoo laale ak boobule mbir nag benn camion moo leen fa fekk dal leen fël ba ñu amee ci ay gaañu-gaañu waaye nag moom commissaire yi ak i goneem naka taxul ñu bàyyi benn yoon foofee naka la ñu mujjee dem ca kër ga la leen ca fekk mooy xeex bu métti ci diggante waajuru faussaire yooyu ak ñi nga xamante ni si ñoo di waa sûreté urbaine tàggat yaram record yéene kaay ne CAN 2022 naka ca Cameroun libération joueur professionnel ak Sénégal Sadio Mané ak Edouard Mendy naka jàpp leen dañ leen a bloqué bu ñetti fan ci weeru janvier ci la ñu doog a dikk ngir rek bokki ci compétition africaine boobee wàllum lamb face à face bi waroon a dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé loolee mujjita
antu ndax supporteru Ama Baldé yi ñoo jël ay xeer joor ko supporteru Modou Lo yi ba ñu daw waqit ay waay lu ko fi jar lépp ci fair play la war a am ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg